asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa kër Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey jii ñu nekk fi nga xamante ne mooy Daaru Salaam kër Cheikh Ismaïla Diouf ci ñaan bi nga xamante ne ñu ngi koy ñaanal ko soxna su tëdd ki nga xam ne mooy soxna Wade Ngom di waajur ci Serigne Ismaïla Diouf tey jii ñu nekk tey ci ñaanal bi ginnaaw bi ñu korite bi ci suba si Serigne Ismaïla Diouf di ko ñaanal ak waa njabootam yëpp tala ngeen gis noonu Serigne Ismaïla Diouf mu nekk noonu ci bérébu soxna si tala ak mbokk bi yëpp rek ñu ñaanal soxna si nga xamante ne mooy soxna Wade Ngom kon mbokk yi yéen a nga xam yéen ñi nga xam ne TV bërëb bi ngeen ca kaw rek mooy bërëb soxna Wade Ngom waajur ci Serigne Ismaïla Diouf ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom bi nga xamante ne mooy lépp yàlla nañ ko leeral ak suñu barke ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من ci yoon bi ndax itam aussi képp ku dugg ci pencum Daaru Salaam tey xam nga ne soxna Wade Ngom moom itam bokk na ci soxna yi nga liggéey boo xamante ne tey jii fay na ko ko fii ci kaw suuf ndax itam aussi jox na ko doom boo xamante ne tey jii képp koo xamante ne da nga di ab xeet yaa ngi koy bàyyi xel rawatina nag waa amul islam yëpp rek wax dëgg yàlla ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax kon mën nañoo wax ne soxna Wade Ngom itam bokk na ci soxna yi nga xamante ne wax dëgg yàlla liggéey na suñu borom ngeen gis nañu si dugg si biir fas yéene ñaanal soxna si suñu borom bi nga xam ne moom lépp rek yàlla mën na ko ñaan yëpp te la soxna Wade Ngom képp koo xam ne ñu ngi fi tey xam nga ne liggéey liggéeyal suñu borom tey jii yàlla fay na ko ndax képp ku gis jëmm Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah bi nga xamante ne waajuram bu tëdd bi moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne liggéeyal nañu yàlla li nga xamante ne mooy te itam aussi cër ji nga xamante ne suñu borom cëral na ko ci bés tey wala dana doon na cër boo xamante ne ñëpp war nañ cee sant rawatina xeetu seen kon itam comme ni nga xamante ne lañ ko waxee ci ab jigéen ci liggéeyam ci l'islam waaye soxna Wade Ngom mii tey liggéeyam ci l'islam feeñ na fii tey ndax képp ku jàkkaarloo bërëb bu sell bi wala te la nga xam ne liggéey bi nga xam ne liggéeyam si ndax fayee na ko doom boo xamante ne tey jii xeet bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel wala te la ñuy ñaanal Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yal na ko suñu borom yàggal fi lool te mën a ko waaye noonu lañ koy ñaanal soxna si suñu borom yokk leeram te tax ci barkeem yaay suñu xadim noonu lañ koy ñaanal njaboot bi yëpp rek suñu borom ñaan bu ñaan yi nga xam ne ñaan nañ ko fi te tala muy am solo bu ngeen ñëwoon ci béréb bi itam aussi ngeen gis ne waa kër si bi itam aussi ñoom itam aussi tala ñu ngi ci ñu fi woon ñoom ñëpp njabootu si bi yëpp ñu ngi fi woon wala tala ñuy siyaare mbokku taalibe bi yëpp rek di la bàyyi xel kon ñoom ngeen jàkkaarloo loolu njabootu siñ bi doomu siñ bi wala tam ñu ngi ci béréb bi tey ñoo ñi nga xamante ne ñoo wàcce kaamil bi fii nga xamante ne mooy béréb bu soxna si nekk noonu ci njiitalu Serigne Saliou Diouf wala tala boobu mu taxawee li nga xamante ne wàcce kaamil bi yii doon loo xamante ne wala tala am na solo lool waaye ñu ngi ñaan rek ci barke Serigne Saliou wala suñu lépp loo xam ne moo jiitu woon li nga xamante ne ñu ngi ñaan rek ci barke Cheikh Ismaïla Diouf njaboot bi nga xam ne ñoo toog fii tey am na suñu borom may leen fan rek ñu dem ba nga xamante ne lépp lu ñu yéene liggéey seen waajur suñu borom ci seen bopp ñaan itam am na suñu borom nangu ñëpp ñaan yoo xam ne ñaan nañ ko soxna si yal na ko suñu borom nangu bu baax kon waa Nouroullah TV ñoo indi woon reportage boobu ñu ngi leen di jël bu baax di leen bàyyi وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها
فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله وسلم على حبيبنا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين. الله